Sénégal salaamaaleykum téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal fi nga xam ne mooy seen info 8 TV di télé bi xew ci jamono njëkk a juddu mujjee siiw neewoo kenn bonal ñu ngi leen di lancé nag suñu émission bi nga xam ne mooy jàmbar ca waar wa jàmbar ca waar ja nag bu ko déggee mooy képp koo xam ne rek nit ñaa nga fay liggéey di fa daan seen doole dinañ wàcc ci terrain bi ànd ak fa suñuy naataango wan leen ko ngeen ci ànd ak nag xale bi nga xam ne moo xew ci jamono seen rakk seen mag seen tata seen bàjjen ki nga xam ne mooy joor bu ko kenn tardé fii lay xewee ci seen info 8 TV à partir de mardi bu ko kenn tardé